dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bii te partage vidéo. jamono nawet la nekk jamonoy tàngoor la te ñi ñëw di màggal si ci ëpp ñoom dañ koy yittewoo. ñun ñii ngeen gis ñu bokk yéen dëkk bi ñoo fay nekk ci jotaay yooyu leen kilifa yi wax na leen sànq jumaa ji dañuy tere ku fa jaar le jur maanaam nga jaar la fa jur nag wala gileem wala lu mel ay sa jur jaar la fa dañ koy tere. sareet yi tamit dañ leen di tere ñu jaar ci tali bi wër jumaa ji oto yi nga xamante ni dañuy vidé maanaam oto yi vidé ay foos dañ leen di tere ñu jaar ci tali bi jege jumaa ji jaaykat yi dégg ngeen ko wax nañ ko ak jaay mu mën a doon dañ koy tere ci jumaa ji ak li ko wër gaare sa oto ci buntu jumaa ji dañ koy tere taxaw ci buntu jumaa ji yëpp ay clients yi dañ koy tere su ko defee dinañ dagg liggéey bi nga xamante ni séddale ko soxna yi dana am buntu yu ñu jaar mooy buntu soow bi féete ak jannatu fa la soxna yi jaar yéeg ci escalier bi jàdd ci càmmoñ doo ko mën a dem ci barabu ku tedd ki génn wàcc ci barabu Sëñ Fallu góor yàlla yi jaaree ñoom it si ndeyjoor bi dugg ci biir jumaa ji ci buntu dénk bi jàdd seen càmmoñ dugg ci barabu ku tedd ki waaye ñoom soxna yi ak góor yàlla yi duñu fekkante ci barab bi loolu tamit am na ci ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey ba tax na kon ñu ngi soññ suñu bopp di soññ mboolem ko xam ne ñoo ànd dëkk Louga ñu bàyyi loolu muy góor ak jigéen yu taxaw di fotowu loolu dañ koy tere wax nañ ko sànq di sinap jël loolu li nga kii def ci musique wala nga def ci xeet ay tëgg wala yu ni mel loolu dafa dañ koy tere yéen ñi nga xam ne da ngeen yor seen i caméra di filmer moo xam ne da ngaa yor portable lu mu mën a doon boo ñëwee ci jumaa ji li ngay def mooy ndax image bi bàyyiwuñ ko noonu rek ku nekk ñëw jël ko noonu da ngay ñëw jubal ci bureau Muxaddamatul Xidma ñu jox la ab këyit boo xam ne da naan la waxtu wi ngay tàmbali waxtu wi ngay yem nit boo noppee jël li ngay jël ba noppi nga jaaraat fa ñu vérifier li nga jël wax na tamit ñi nga xam ne dañuy laaj yor seen caméra di laaj faw dañ leen laaj kii laaj ku mu doon ak télé bi ban télé la wala rajo bi ban rajo wala moom lan mooy ay tànkam ndax loolu mooy tax rek ñu jëfee ndigal ku tedd ki ba tax na kon ñu déggandoo ko noonu ba képp koo xam ne yor nga sa caméra war sa kii boo ñëwee bëgg a jël image terewuñ ko kenn waaye nag nga ñëw yëglu góor ak jigéen bu ñu ko waxee xam nga sëñ bu ne woon ku ànd ki waa dafa ne góor ak jigéen kon boo àndee ak sa soxna ba ci siyaar yi sax ba ci barab siyaar yi sax boo dee góor nga ànd ak soxna dañ leen di tàqale jotaay toog ci jumaa ji di waxtaan tamit góor ak jigéen dañ koy tere kon ñu ngi soññ mbokk taalibe bi yëpp ñi nga xam ne ñoo bokk dëkk Louga ñu xam ne ñun ñii di wax yéen ñoo ànd ñoo jóge fii dem foofa waaw su ko defee kon ñuy soññaat mbokk chauffeur yi jamono ji ci jamonoy nawet lañ nekk nga yor sa daamar yeesalaat ko ba mu mel nu mu war a mel bu amee lenn loo ci xaw a yëg ne dafa am paan nga defaraat ko waaye tamit ñu daw ndànk xam ne màggal gi ay mbokk taalibe yu jóg di jaamu ji yàlla la nga daw ndànk soo gëmmentoo nga dallu kon ñuy wax groupement ñi nga xam ne ñoo jiite transporteurs yi ak chauffeurs yi ñu daw ndànk surtout tali bi nga xam ne yeesalaat nañ ko tali bi defaraat nañ ko ba mu baax waaye defar bi ba mu baax tamit warul tax rek ñuy njëkkante buy taw gaalal bu mu sëwét loolu mooy li nga xam si ni di sant waa Ravas mécaniciens yi nekk ci tali bi nga xam ne ku sa oto panne dinañ la ko dépanner def ko te yàlla tax kon ñu ngi ciy sant bu baax di sant mboolem presse bi nga xam ne ñoo dëkk Louga ñu ngi leen sant bu baax ñi ngeen fi gis dañoo ñëw rek ngir jëmm Cheikhul Khadim dégg liggéey bi ñëw di ko fësal ngir feeñal kon dañ leen di ñaanal suñu borom yokk seen yi ngeen nekk waaye yéen ñi yor caméra yi suñu borom yokk leen ndax ku tedd ki daa wax ne màggal ku ci feeñ da ngay raw dootoo nëbb